tey nag ma bëgg waxtaan ci ñaari jàngoro te tënk ko ak li koy faj muy jàngoro yi sawlal xale yi nga xam ne dañuy sawlal guddi wala ñu dem ba nekk mag di sawlal nga xam ne mën na indiqué ci ñu mel ni kuy gént dem ca wana wa wala ñu mel ni kuy gént toog ci pot ñu tudde ko sawlal. ba ca des mooy estomac mooy góom yooyu ne ci biir moo xam ci mbaax gi moo xam ci butit yi surtout nag ndax estomac suñ ko waxee ca dëgg-dëgg mooy mbaq gi nga xam ne mooy def ñam wi mbuus googu moo tudd estomac al mi'datu la ko arab di wax moom ni tudd estomac. bu amee jàngoro nag bu xoosoo wala mu am ay góom wala mu ñagas waa loolu mooy feebar bi moom nag mënees na koo yëgee fu nekk waaye mooy fii rek mbuus googu daal tàmbale foofu ba yéeg fii wala ñu bari dañ ko yëgee fii léeg-léeg nga di ko yëgee ci digg ginnaaw gi fi tolloog xol bi diggante ñaari mbagg yi mu jàppaloo léeg-léeg mu wàcc ci côté càmmoñ gi ca mbagg mi suuf ci poxtaan jëm suuf wala mu laal wet gi ci ginnaaw wala léeg mu ñu jote ndeyjoor gi day wër rek. wàllu tuur ndox yooyu nag ku amee xale boo xam ne day tuur ndox guddi maanaam day sawlal wala bu nekk jigéen dem ba nekk jànq sëy di sawlal wala mu nekk góor dem ba màgg di ko def wala mu dem ba am soxna di ko def su boobaa nag ñaari xeet la am na ci boo xam ne jàngoro la mën naa nekk jàngoro waaye tamit mën naa nekk leneen mën naa rax ala kulli xaal bu mu ci mën a doon rek yi ñu ci wax bokk na ci xam-xam jàngale ci li koy faj mooy lan. bu dee mën ngaa wut gàggu ganaar yi ganaaru kër yi gag yooyu ne ci biir soo ko amul nag nga wut gàggu ganaaru pondosi gag la rek waaye gag yi gën nag mooy gag yi nga xam ne ñooy nekk ci ginaari dàq jàpp yi mooy yooyu nga xam ne moom la sëñ Mafari fonk lool macha allah ak mboolem ñi sant Lo ak ñi sant Jaxate ñi sant Siise ñi sant Silla ak Xuma ak Jaane ñoom seen ak Suwaare ak Njaay gag yooyu dañ leen koy saafal di leen ko jox te ñu bañ koo saafe diw ñu saafe ko xal noonu rek ndax noonu tamit féexu ginaar mooy ndañ féex mooy li ne ci kaw seq yi noonu ñu di leen ko saafal di leen ko jox waaye tamit dara gënu ci sawum xar nag nañ ko segg bokk na ci li gën a mën a faj xale buy sawlal sawum xar feex ba am ci kaas bu fees jàll xent ko boo xëyee nga jox ko mu naan te bu ko naanee mu daw lu sori ñëwaat da koy faj ñun bi ñuy yore xale faj nañ ci xale yi ba tàyyi ci wet googu. bu dee nag bokk nañ tamit nga wut am salaan cari salaan xoojal ko koy sawlal da koy dindi waaye yëmu ca même hémorroïde sax salaan boobu baax na ci xooj ko di ko naan bu dee xale yi surtout hémorroïde yi nga xam ne xale yi dañuy judd rek indaale ko. bu fekkente ne dafa rax nag subaa da ngay bind ayatul kursi juróom-ñaari yoon def ko saafara jël cari salaan wala reeni salaan xoos ko ba mu set tàbbal ko ca ñu di ko naan te nga dugal sa loxo ci ngunul ginaar tibb loo tibb rek baax na nga def ko cawri ñu takk ko bu dee daa rax dara moom saw ma bokk na ci liy faj sawlal buddi muy xale muy mag muy góor muy jigéen muy reenu déemu bukki ñu xoojal leen ko ci liitar ñu di ci naan kaas suba bëccëg ngoon da koy faj. kawaru gëléem tamit gëléem jigéen bii ne ci kaw kawar googu ne ci kaw nga xuuf ko def ko cëw du takk ko day faj sawum lal saw guddi ala kulli xaal ginnaaw nag farlu ga ca war ndax xale doo ko am muy saw la da nga bàyyi ko noonu war ngaa limité guddi li mu war a naan ak balaa tëdd di dem tuuri ndox ndax ndimbal loo gis da cay fekk loxol borom sunu borom jàppandal na moyen yëpp disponible na ko waaye ne ci kaw nag nga jëfandikoo xel ak xam-xam yor xale muy sawlal su guddee mu naan ba man dem tëdd te yeewoo mu tuuri ndox
bu dee sawlal bar na sawlal yoo xam sax du dara xale yi naan nga ñi naan guddi te duñ jug tuuri ndox loolu rek koy waral te régime yaram dafa am solo nga fexe ba tàmmal ko loo xam ne xale yi bu fekkente ne bu guddi jotee ñu wàññi li ñuy naan te bala ñoo tëri ñu dem tuuri ndox bu régime bi xasee tàmm loolu amatu problème ñu bàyyi tuur ndox. kon nag saa yi si tamit ñu di ko bañ a bàyyi xel ci wet googu maanaam ñu di ko bàyyi xel te bañ ko banoon rek door naa xale muy saw rek da nga bàyyi ko muy naan balaa tëri ba màndi te doo ko yeemu tuuri ndox bu dee sawlal loolu rek mën na koo waral. te nag bu dee sawlal ba régime mu yaram mi tàmm ko système bi mu bàkko day jafe subaa nag mën nañu jàpp ne lu nekk la te fekk na loolu rek la. kon loolu laa ci wax ci wet googu mu tënk ko foofu. bu dee ci wàllu estomac moom tamit lu yaatu la ci nit ñi am na ci yoon yu bari yu ko mën a faj. bokk na ca nga wut 2 fukki kembi laaj nga bënn ko bën yu sew sotti te liitaru diwu olif tëj ko lu mat semaine ba 2 semaine bu la neexee door koo tàmbali jëfandikoo. boo ko jëfandikoo nag kuddu gu mag suba teel kuddu gu mag ngoon. yemul ci faj estomac waaye jàngoroy res yi nit ñi jàmbat wàllu hépatique yi lu ci baax torop la moom yoon woowu. doo lekk laaj yi diw gi ngay naan 2 fukki kemb laaj nga bënd kemb yépp bën ba mu daj nga def ko ci biteel wala siwoo jël litre diw olif sotti ca bàyyi ko semaine door ko tàmbali jëfandikoo. day faj estomac, day faj feebaru xol yi ngay dégg, day faj wàllu hépatique muy feebaru resi ak bu mën a doon lu ci baax torop la. bokk na ci liy seeyal tamit xeer yi nga xam ne ñooy nekk ci wextan wi te wextan wi ku ne xam ne rôle bi nga xam ne moom lay dox ci wàllu yaramu doomu aadama. waaw moom diw googu lu baax tamit ñi amee ci ay problème ay rénal wala problème mu saliid yi neer yooyu lu ci baax torop la. wala ñi amee problème mu ndig luy metti wala ay yax yuy metti moom diw googu ku dugg mag suba teel ku dugg mag ngoon bu la neex sax ku dugg mag bëccëg. bokk na ci liy faj estomac maanaam jëmmi diw olif boobu ñu boole laaj bi nag bariwaane feebar yu ñu ragal tey te lu ci am solo la noonu moo ko waxee danga koy def. ci wàllu estomac ba tey mën nga wut nen na bu wolof nen na bii soo xëy nga jël ci 2 gàjjan comme ni mu mel comme ndaxaar noonu 2 def ci baraada def ci kaas ndox ak genn wàll baxal ko ba mu bax nga tegg ko xend ko ndox moomu nga xend nga xiim ci meew bàyyi ko 30 minutes nga door a naan def ko suba ngoon. estomac bu mën a doon ba ci ulcère sax laay wax ba ci gastrique mën na koo faj. ci kaw nag nga bàyyi estomac di bañ xorom su bari rawat na suukar. estomac suukar la gën a bañ kuy faj estomac di lekk suukar su bari mënu wér. garab bu ñu la mën a jox tamit da ngay sonal sa bopp. kon booy faj dara da ngay seet la muy bañ nga bakku te ñun Sénégal li ñuy consommer ci suukar dafa bari. kon booy faj estomac da ngay wàññi suukar ndax boo ko wàññiwut dara du waw foo nar a waw rek mu tooyalaat ko ndax suukar moom boo ko lekkee rek day dem foofa moom bokk na ci xam ne tooyal rek mooy mbiccam. lu baax ci nit la nag moom suukar waaye nag lu yem kon da ngay wàññi suukar. naani gaas yi la même chose lekk pat yu diis yi wala yin togge diw nga wàññi ko. bépp diw tamit bu du diw original nga bakko. waaw su dee kafe na yem bu yemee du yàq dara te tàngal ba jaar yoon waxuma na kafe koo jot ci mbedd bi rek naan kafe dafa am aw tàngalin xëy na danañ ci ñëw ci njariñul kafe ak yi muy faj surtout ci wàllu cancer yi nag canceru veine canceru foie canceru kër muy xol ak res cancer prostate yooyu la kafe gën a mën a faj waaye nag ci naka lañ koy naane ak naka lañ koy tàngale foofu la mbir ma nekk danañ ci ñëw beneen yoon moom kafe. waaw kon kafe lu baax la waaye mu yem bokk na ci estomac di bañ naan kafe bu bari wala warga bu bari parce que yooyu dañu am dosage caféine ak yeneen. bokk na ci yiy faj estomac kon wàllu googu mu wax ci wàllu nennat bi ak niñ koy naane